ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mas nay defar ataaya am ku mu yónni mburu wala miskit mu daw dem daw ñëwaat bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko dellul ca ka nga jënde woon dellul ca ka nga ko jënde woon bi mu delloo kooko ne ko yow de li ma la delloo dafa ëpp kon li ñuy wax naan xutbu zamaan kat day nekk ci barab yépp mooy loolu ndax sëriñ bi mi ngi fii ba noppi itam nekk fa ñuy jaayee su ko defee yu mel nii nag moo tax sunu boroom subhanahu wa taala di wax naan qulir ruux min amri rabbi ruux mbirum sunu boroom la tey day mel ne itam jëmm ji bu lépp nekkee ruux duutu am dara lu muy tële ndax lépp soppiku na doon mbirum yàlla sunu boroom subhanahu wa taala te sunu boroom subhanahu wa taala moo wax ne inna allaha ala kulli shay'in qadir moo tax léeg-léeg kenn wax dara xel yi duñ ko nangu te la ko waral mooy fa mu tollu la ñi muy waxal tollul moo tax ku ko man di dëppale say wax ak di nattale say wax ak xel yi ñi ngay waxal baax na lool ba tey ci biir nettali bi itam danañu ci jànge ne ak maandu danañ ci jànge ak maandu bu wér ndax gis nga li des ci weccet wi li muy tuut mën naa yàq lu baree bari moo tax sëriñ bi ne ko demal nga delloo ji ko wax ko sax demal nga delloo ko ca waaye dana ko rek demal ca ka nga jënde woon ndax xam na ne lim ko delloo ëpp na wallahu taala aalam ba tey sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ana nga juge la daan wax daawul wax foo juge ana nga juge la daan wax waaye daawul wax foo juge mel na ne itam ana nga juge waxinu saalum la wallahu alam su ko defee itam ku ko man itam di ko waxe noonu ni ko sëriñ bi waxee mel na ne itam moo gën ndax sëriñ bi waxiin yi ak jëfiin yi ak melo yi lu ci ne rek la ca gën la ko sunu boroom subhanahu wa taala di tànnal ba tey itam dégg naa ci ana nga juge ne boole na ñaar bi ci njëkk mooy na nga def ak ña nga juge nu ñu def ak fan la ndax mel na ne moo ëpp itam ay teggiin lool foo juge ndax foo juge day mel ne danga koo jaaxal lool mu lay laaj foo juge wallahu a'lam ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu ku ko masaana jox kaamil boo xam ne mbindum loxo la dana la jox 3 dërëmi ngurdu wala mbubbum boppam wér na lool su ko defee 3 dërëmi ngurdu nag daa mel ne dafa doonoon loo xam ne moom lañ daan weexalee ci koo xam ne dafa bind ab kaamil ca jamono joojee ndax sëriñ Njaase Siise bi mu bindee kaamil jox ko sëriñ Tuuba laajoon na ko lu ñu lay weexalee wala lu ñu la daan fay te mel ne 3 dërëmi ngurdu yooyu la woon wallahu alam su ko defee yére yi nga xam ne moom mooy yére sëriñ bi moom mel na ne xam gi mu xam ne taalibe yi bëgg nañ ko xam na xëy na moo taxoon mu koy def ak it xam gi nga xam ne wala xam gi mu xam lim leen di jariñ ndax wax na ne ay yéreem am na barke boo xam ne képp ku ko sol lu dul yërmande yàlla sunu boroom subhanahu wa taala du jëm ci yow loolu itam leeroon na ca waxtaani sëriñ Tuuba ya qaadallahu law maxtaara lahu wallahu a'lam ba tey sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na dem leen liggéeyi ndaxam moos ñàkk fee jàmbat dara wala ñàkk fee tawat dara doy na addiya dem leen liggéeyi ndax ñàkk fee tawat dara doy na addiya soo defee loolu ak soññ la lool ci liggéey ak bàyyi laaj ndax ku dul liggéey faaw ngay laaj wala ngay yaakaar ku dul yàlla sunu boroom subhanahu wa taala
kuy liggéey nag sunu borom subhanahu wa taala dana jaare ca la ngay liggéeyee di la jox li nga war a am ak lu mu tuuti tuuti. naka noonu itam ci waxtaan wi danañ ci xamee ne murit bi balaa joxe hadiya war naa fay àqam yéppam. bu fekkee daa am bor mu fay ko, bu waa këram amul ab dund wala yére wala lu mënta ñàkk mu jox leen ko ba noppi. bu yooyu matee nag mu door a joxe hadiya. lu ko moy rek deful li sëriñ bi bëgg, ndax sëriñ bi daana wax ne wala boog daana tere sax kenn di ko jox hadiya te fekk nga amee ay bor. daana tere kenn di ko jox hadiya te fekk nga amee ay bor. daana wax ne man sunu borom daf maa xisaab ba noppi, kon bu ma kenn joxati hadiya te fekk nga amee bor, ndax bëgguma ëllëg yomal xiyaam ñuy taxawal kenn wala di ko téye ngir sama jëmm ji. ba tey lii sëriñ bi wax itam da nga ci dégg ne jàmbat loo war a fajal sa bopp ëpp naa def, ndax ku koy faral di def sab sëriñ doo jariñu ci moom dëgg-dëggi jariñ la nga war a jariñu ci moom. moo tax laaj sab sëriñ ëpp naa def. wallahu ahlam. ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na ndaxam àdduna mii amuma ci am suus, waaye àllaaxira de tëlewuma fa dara. su ko defee am suus nag moom xam naa li muy war a firi, ndax ni mu taxawee ci jataay bi mooy lu tuuti, maanaam àdduna amuma fi lu tuuti, amuma ci lu tuuti. su ko defee àdduna dadul kërug fay, moo tax foo fekk ku koy jéem a yéwénal gis-gisam soriwul. lii sëriñ bi wax nag da nga ci gën a xeebaat àdduna, gën a xam itam ne la mu am ëllëg yomal xiyaam rëy na lool. li ko waral mooy li ñu gisoon moom sëriñ bi mu daje ci jëmmam ji ci jamonoom ci ay xéewal, ci xéewali àdduna. mësuñoo gis ku mu daje ci moom ba noppi nekk nitug yàlla sunu borom subhanahu wa taala, te loolu mooy xéewal yii ba tey. kon bu waxee ne li mu am ci àdduna bariwul, loolu li muy tegtale ne mooy kon la mu am ëllëg bari na lool, te it da nga xamee ne itam ma nga koy gis. wallahu aalam. ba tey sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax ab saalum ne ko denc nga, maanaam denc nga soxna. mu ne ko maa ngi yoorndu. sëriñ bi ne ko baa gis nga siiw na. kon kilifa war nay laaj ñi mu yilif lu mel noonu, ndax loolu li muy tegtale mooy kat yaa ngi yittewoo seeni mbir. ba tey lii waaju tontu itam da nga ci jànge teggiin, ndax waxu ko déedéet, da ko wax ne rek maa ngi yoornu, te mooy maa ngi seet, maa ngi xool. am na ñoo xam ne wax déedéet bokkul ci seeni teggin, fi mu ne nag jamono toll na foo xam ne seet ki ngay àndal ci ab sëy jar naa def ay at, ndax fase daa ñaaw lool, te lislaam itam sikkal ko lool. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na li yàlla gën a bañ ci yu dagan yi mooy fase, te koo xas àndal jeex na. moo tax di seet yar bi ak njàng mi ak diine ji ak askan wi mat na ko lool wallahu ahlam. ba tey am na jàngalekatub alquran bu ñu daan soññu ci demal siyaare ji sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu. ba bis mu dem siyaare ji ko, sëriñ bi jox ko mbubbum boppam ne ko jox ma sa mbubb yow. daal di ko cay tegal ne ko ku dul yéen nag jëraluma ko. siiw na. su ko defee ni ma déggee nettali bi daa mel ne kii daa doonul woon am murit, mel ne itam ku sori la woon lool ci jàngale alquran, ndax fi mu ne jaamu yàlla yépp jàngale alquran moo ci gën a màgg. loolu mooy tax ku ci yàgg lool daanaka ab cëram ca yàlla sunu borom subhanahu wa taala kenn mënu koo xam ku dul yàlla rek ay xam ab cëram. sëriñ bi itam mi ngi koy xamal ne man rek la yàlla def ma féete leen kaw,
yéen ñi nga xam ne yéenay jàngale alxuraan te koy saxal te taqoo ko waaye ku dul man yéena ko féete kaw. ba tey ci lii itam danañu ci xamee ne mbubb dana am barke wallahu aalam. ba tey kër Matar Binta wax nañ ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ba mu fa ñëwee daa yendu ba ngoon dem fa barab ya te mooy armeel ya wéeru ci ak guy gu fa nekkoon daldi ne ñi fi barab yi de bég nañu lool waaye li ñuy bég moxtaar yi ñoo ci gën a bég. daal ne waaye ba àddunay tukki ku leen fi fekk bokk ak ñoom seen mbégte mi bokk ak ñoom seen mbégte mi siiw na. su ko defee wax ak ñi faatu bariwul ñu ko man waaye sëriñ bi nag moom sunu boroom subhaanahu wa taala mayoon na ko lool mu mën a wax ak ñi faatu wax gu wér te it daana jëflante gi itam ñi faatu bu yàgg ak ñi faatu bu yàggul. ba tey itam ci nettali bi danañ ci xamee ne am na lu ñuy wax dundug barsàq ndax kuy yëg moom ba ngay dund fa mu nekk. ba tey itam am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuuba ne ko dama jokku si sëriñ bi ne ko demal ca yoon wa nga nekkoon ma def la fa geben mooy loo xam ne dañ koy def ci aw yoon ci buntu kër te jur gi duñ ko mën a jéggi daan ne ko aw yoon mënta ñàkk geben. xëy na kooku mel ne dafa doon woon am murit te it sëriñ bi mel ne itteem mooy dajale mbindeef yépp ci yoonu yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala moo tax foo mën a nekk ci diine lislaam dala fay dëgëral waaye du def mukk lu la fay jële wala muy wax lu la fay jële. li ko waral mooy yoonu lislaam moom sëriñ bi moo ko moom ci mayug yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci barkeb yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax képp ku ca nekk rek moom nga ca nekkal ndax sëriñ bi ma wax ne nazaa lil islaama inda xurbati ladal jazairi muniiru turbati wallahu aalam. ba tey sëriñ Tuuba am na ku mu mas a wax diw xanaa xamoo ne ba yàlla di bind sa jëmm ji àjjanaa tax daan ne ko dangay safaanu waa ji ne ko waa ji ba yàlla di bind jëmmam ji sawaraa tax maa sempee ab géttam ca sawara siiw na. sunu boroom dafay wax ne yamhu llahu ma yashaa wa yuthabbit sunu boroom subhaanahu wa taala day bind di far. ba tey itam lii sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaaralahu di wax naan sunu boroom yaatal na ma ci nguur gi gu nëbbu gi ak nguur gu feeñ gi ci lii lay leere ndax ndegem dañoo bind kii ngir sawara mu soppi ko sempi ko boole ko ci waa àjjana kon moo lay xamal ne kon lu ko neex def ndax sëriñ bi ma wax ne yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakooti dëhra yallaahu. soo defee lii sëriñ bi wax nag war naa tax ku nekk bañ a naagu tey sàmmonteeg teggiin ndax noonu mu amee ni la safaan bi di amee nit dana wax wala mu def lu ko tàbbal sawara te fekk dëkku fa woon. boo déggee sunu boroom subhaanahu wa taala di wax naan wattaqu naara allati uiddat lil kaafiriin sawara ba ko sunu boroom subhaanahu wa taala di bind yëfar yi ñoo ko tax a jug jullit ñi taxuñu koo jug waaye nag jullit mën naa def lu ko fay yóbbu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ñi dara tàbbalu leen sawara lu dul seen waxi caaxaan yi rek seen waxi caaxaan yi seen ñuy génne ci seen làmmiñ wallahu ahlam. am na ko ñu wax soxna xari Penda Jóob waajuru sëriñ Babacar bokkoon ci njabootuk sëriñ bi sëriñ Tuuba mas na ko wax ne ko Babacar mii de ci doomi dooñ suul yi la bokk maanaam ñi nga xam ne duñ gudd fan ne ko ci la ko sunu boroom subhaanahu wa taala boole waaye dee ko indi ma di ko ñaanal. soxna si nee na am na bis bi ko sëriñ bi waxee loolu nee na benn bis
sëriñ bi daal di tëju yoral caabi yi boppam daan ne bu ko fi kenn fekk. nee na ma dikk di fëgg ca kaw fëgg gu metti nee na ba sëriñ bi génnee ne ma lu mu doon nee na ma xool ko waaye bët yaa ngi xonq cuyyu ba mel ni ak sooy. nee na sëriñ bi ne ko xanaa fere yi waxuñu la ne bu ma fi kenn fekk. nee na mu ne ko axa kay dégg naa ko de waaye yaa ma waxoon dee ko indi ma di ko ñaanal suba ak ngoon. nee na sëriñ bi ne dënn ba mu yàgg mu ne ko yow sax de luy lore du jóge ci man di jëm ci yow. luy lore du jóge ci yow du jóge ci man di jëm ci yow. ba tey soxna si nee na bi nga xamee ne sëriñ Babacar moomu nelaw na ma koy jooy yu metti. nee na sëriñ Tuubaa dane waaw ana kuy xëccoog sunu borom fii. nee na ma ne ko xanaa man mii te su ma ko gisoon de danaa ko jam ngànnaay la gën a aay moom mi nga xam ne moo yóbbu doomi sëriñ Tuubaa. sëriñ Tuubaa ne ko demul fenn de daa nekk ci jaww ji rek demul fenn daa nekk ci jaww ji siiw na. soo defee sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu boo gisee mu koy teel a xamal ne kii du yàgg àdduna daa bëggoon bu amee mu bañ koo bett bañ koo metti lool. ndax gis nga nii mu doon def bi nga xamee ne sëriñ Babacar làqu na gis nga ni mu doon def ak li mu doon wax ngir rek sopp sëriñ bi. kon xam nga ne kon bu ko ci sëriñ bi xamul woon dara kon dana gën a doy waar. moo tax sëriñ bi teel ko xamal. ba tey soxna si loolu mu def te mooy ñëw fëgg gi mu fëgg te sëriñ bi waxoon bu ko fi kenn fekk li ko waral mooy ñoom murid yi dañoo fonkoon lool ndigalul sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu ba mu jaral leen lu nekk. su ko defee li ko sëriñ bi wax itam ne ko daa nekk ci jaww ji ci ngay xamee ne kon ruux yi duñu faatu mukk rawantina ak doomi sëriñ bi. li tax warmal ñépp ak ami teggiin baax lool moo di ruux yu mel noonu dañuy feeñaat ci jamono ju leen neex te kenn du leen xam ñu dul ñi nga xam ne ñoo amug ràññee te lu ñu ko xam-xam duñu ko wax. su ko defee daa mel ni itam sëriñ Tuubaa sunu borom da koo dajaleel lu baax lépp sunu borom subhaanahu wa taala daf ko dajaleel. su ko defee njabootam gii itam ku ci ne am na lu mu war a liggéey ci liggéeyam bi. bu fekkee at yi mën naa fekk loolu ruux gi war a liggéey mu nekk fi ba liggéey ko door a làqu. boo ko at yi matewul nag te liggéey bi moom moo ko war a def liggéey bu mu war a def la nee na day wala boog mu doon liggéey boo xam ne lu toll ak 2 téeméeri at ca kanam la nee na jëmm jooju dafay làqu ci zaahir. su ko defee ba liggéey ba jotee nag mu door a feeñaat jamono liggéey ko door a nag làqu door a faatu wallahu a'lam. bare sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas nay wax ak sëriñ wala boog mas nay wax ak ay mag ba wax lu yéeme am ku ne looloo ko sew. sëriñ daan ne waaw xanaa Masamba Kandi nekkul ci jataay bi. nee na ñu xool gisuñu ko ñu ne ko nekku fi de mu ne nañu ko woowi mu ñëw. ñu woo ko mu ñëw sëriñ bi daal di nettaliwaat la mu waxoon. ba mu ko waxaatee sëriñ Masamba ne ko Mbàkke yaa ka kawem xel. sëriñ bi ne ko hakasa Masamba noonu lañu koy waxee. daan ne ko Masamba man di waxuma lu sew jëfuma lu sew xëjuma sax fu sew. siiw na. su ko defee nettali bi mel na ne bindoon nañ ko waaye day def saa suñu gisaatee dara lu juuyoog lañu nettali woon lu mu tuuti rek dañu koy bindaat. ndax fi mu ne sëriñ bi bu toogee di waxtaan fukki nit nekk fa bu ñu jugee ba dem di ko nettali faawu seeni làmmiñ juuyoo. moo tax nettali di bari ay waxiin waaye nettali li muy bari ay waxiin rek li muy tegtale mooy wér gi ak sax gi ak am gi. su ko defee li may jàngee ci lii nag mooy teggiin. kon teggiin boo ko amee ci say jëfiin ba noppi danga ko war a am itam ci say waxiin.
Sëriñ Tuubaa nag qaada lahu la maxtaara lahu daa dem dayoo ci teggiin maanaam dafa ami teggiin ba jéggi dayoo moo tax mu naqaree waxal waaye nag li war murit bi lépp mooy lépp lu mu dégg ci moom sëriñ bi ci ay waxiin wala ay jëfiin mu ko ciy jéem a roy wallahu taala aalam. ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu la maxtaara lahu nee na lu bon de jigul kenn waaye day def ne ku nekk ci lu bon ba lu bon la xam ne yaa ngi ci moom dala fay def tegg dem seeti moroomam su ko defee diggante boobu bii muy seet ay moroomam soo rombee koo kay def lu bon dangay wax ne kii de lu bon li muy def jig na ko waaye saa su lu bon dikkee nag gisee ay moroomam ba ànd ak ñoom indi leen diggante su gàtt kookee de ku ko gis danga xam ne lu bon jigul kenn danga xam ne lu bon jigul kenn siiw na sunu boroom dafay wax ne wa umli lahumu inna kaydi matin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun su ko defee daa bëgg a xamle ne ñàkk a gis ay lor ci lu baaxul ci ay wax wala ay jëf du tegtale ne lu baaxul loolu ngay def de sunu boroom subhanahu wa taala daf cee ànd ak yow naka noonu itam ñàkk a gis ay njariñ ci lu baax looy def du tegtale ne daa baaxul wala du tegtale ne sunu boroom subhanahu wa taala daf cee àndul kon li war jaam bi mooy mu gëm yàlla sunu boroom subhanahu wa taala gëm gu wóor gëm gu wér lépp lu mu ko tere mu xam ne lu koy lor la lu baaxul ci moom la lépp lu mu ko digal mu xam ne lu koy jariñ la lu baax ci moom la doonte gisul njariñ yi wallahu a'lam.